ne dama leen di sant sax d'abord di leen gërëm ndax ñetti ati yàlla moo ngi nii saa su appel bi jotee damay laajte appel bi lu ko waral daaw benn laayeen ne ma ni ko waaw laayeen ni fan lañ bokk maanaam ñoom ku nekk da nga naan kër fii kër faa kon damaa rusoo wax li ci biir mu ne ma ñoom yàlla ak yonent bi rek la ñu gëm te laayeen la te émission bi am na solo trop yéen ngeen ci ñu bëri musuma xam ne waa laayeen bi ma juddoo ba léegi yonent la ñuy woote maa ngi koy doog a yëg musuma xam ni ci kaw suuf te dama foog ne Sénégal xanaa tamit nan lañ war a mën a dégg lu mel nii ñi majeure partie ñu si bëri teg ci seen tànk ñu jàpp Zeyda Zaman attaqué ko Zeyda Zaman bi mu foote woo yonent dañ ko attaqué ka nekk Kolda bi mu woote woo yonent ñu attaqué ko ñoom ñëpp ñoom ñuy woote yonent ba pare gëm seen diinay bopp man lii moo tax at bu jot su ma laajte waa appel bi lu ko waral duñ ma nangoo wax lu leer daaw ci ma si tontu daf ne ma te laayeen la daf ne ma non appel bi li ko waral du dara yonent bi rek la ñu gëm ak yàlla parce que ñoom baatu laa ilaha illallah moom la ñuy utiliser te damaa foog ne xanaa lu waay dof fii ci Sénégal doo gëm leneen lu bokkut ak yonent bi ci li ma foog naka tey lu mel nii mi ñu ngi koy dund si biir réew mi doomu aadama yu si bëri ne dañoo mokkal téere yi ba toog kenn waxul kenn jëful non si xam nga di jour ak bi day nañu sam ba ca bàkk day taxaw day tuxu sam yow ñi ay yéefar la yàlla jëkkal ma baat bi de ma xam ne rasulallah am na ñu koy dëkkaleen fii ci Sénégal njaay gii am na ñu koy dëkkaleen keneen ku bokkut ak ñoom te man li ma gën a jaaxal mooy fii àddina fii Sénégal sax dañ ne moom moo nekk pays l'islam buñ fi tudd sa sëriñ nga jóg yonent bi laay gis souvent ñuy wax boo xam ne di ko teg si moom wala ñu koy dendaleen moom seen zaar yi kat sa ñooy taxaw te duñu bëri sax kàddu si dëkk bi ñoom ñooy taxaw di wax te seen wax du jëm kaw te képp kuñ fi tuddoon tey fa nga bokk wala képp kuñ fi laaloon tey fa nga nekk da nga gis àddina bi ñëpp fu waay nekk da nga taxaw nga ne da ngay manifesté wu te man li may jaaxal dañ ne pays l'islam la te bu ñu tuddee yonent bi wala ñu dendale ko ay baat du kenn koo xam ne da ngay taxaw nga réagir seen kalaat gi di réagir sax du feeñ duñ ko génne te keneen ku ñu tudd fa nga bokk boo xëyee ba seen yàlla ci suuf mooy ndomba wala ci biir réew wallaay Safiatou yàlla la taxaw léegi rajo yi job ji wax contraire ji évité ku wax dëgg moom mais lii tamit rafetul de lu mel ne pays Sénégal ñu ne pays l'islam la ñu jël beneen yonent di ko dendaleeg rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ay nit lii naka tey ñu ngi koy dund ci kaw suuf man de wallahi laa si maa ngi doog a am lu ma leer nii tey saa su appel bi jot lu may njëkk a xalaat ñi ñu bokk parce que man damaa déggul sax comme ñu naan ay sëriñ ak nangam man dégguma si ñoom dara su appel bi jotee ñuy laa ilaha illallah weex tàll naka tey ñoom dañoo jël seen bopp def koy yónneentu ndoom yi fan la koy yàlla bind ci alxuraan moom yéem deman yéem àdduna fan la yàlla wax ne su at bi jotee ngeen dem ci taatu géej laa ilaha illallah jët yay taxaw ñu naan yónneentu ndóoy fan la koy yàlla bind ci alxuraan ak ñoom seen diine ji ñu saxal ci kaw suuf fii ban zaaru diine la ngeen xamul lu mu doon fu leen gis ñu weex xàll ne malaayika yu doog a ñëw nga foog ne ñii dañoo seetlu wala dara nekk tey li lañuy mbubboo ci biir réew mii fekk li ñuy woote woo kufru la ñëpp teg ci seen bët teg ci seen di wa gis ñuy jëflanteeg ñenn ci borom kër yu mag yi ñu xam li yépp dëgg ci seen tànk yàlla bu ñu àndee sàcc tey kenn du boole sa morom tey maa ngi yow bu ñu àndee ñu sàcc est-ce que di nga ma boole doo ma boole ndax boo ma boole man ne yow it dangaa sàcc tari xëy noonu la demee loolu ku ne dangay nëbbal sa bopp dangay nëbbal sa morom ay ngóosóoram man de am naa lu ma bett trop ba si kanamu yàlla maa ngi leen di jaajëfal nag di leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla suñu borom guddal seeni fan te gën a wéral baat bi macha allah soxna si di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi